ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi dawlatil xatariya ahla Sénégal baladu teranga man ndawtal man bés man fay bor nii la yëfi demee démb match Sénégal gi diggam ak Égypte match retour bi ci qualification mondiale gi Sénégal war na Égypte ne bési góor dëgg moo koy bàyyi nañu bési bi ba mu mokko supporters yi bàyyiwuñu mu des footballkat yi naka noone benn bal ci dara lañu leen duma ci bitab gone gi di Boulaye Dia bi ñu footballee ñetti minutes ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio gone Boulaye Dia gi moo ca njëkk a dugal bit bu set wecc ci kanamu pharaon yi moo ñu yóbbu ca prolongation ba ñu dem ci teg dóoree Sénégal am ci ñett Égypte ci benn kii di Mohamed Salah dafa rate mook ñaari naatongoom donte Sénégal moo ubbi teg dóori ci Kalidou Koulibaly mu teg rate Mohamed Salah teg ca naawal bal ba nii la yëfi demee ba Sénégal di mujjee dóor ak Sadio Mané mu taal caaxi yëfi doon ñett bal ci dara estat yéene kay nañu démb la woon match retour Sénégal Égypte Sénégal dóor ci Égypte ñett bal ci benn bal la woon ci temps réglementaire bi ba ñuy dem ci série bi yëfi mujjee demee noonu léegi ko nañu Sadio Mané yóbbu na gayndey sénégalais yi ca Qatar Aliou Cissé démb confirmé na dëgg mooy el tactico la mu teg démb ca match Sénégal Égypte ba moo yóbbu gaañi fa ñu jëm Cheikhou Kouyaté ginnaaw match bi nee na li mu waxoon gaynde yi moo di ginnaaw titre champion d'Afrique bi tey jii la ñu koy gën a confirmé qualification mondiale Qatar rek mbaa li ñu yalwaan noonu lépp day këpp Macky Sall ma toogoon këram di ko seetaan nee na li muy réccu moo di lu mu demul ci stade ba seetaan ko ndax stress xaw na ko rey du moom dongo le mandat yéene kaay bind ca bindam bu rëy ilaa Qatar ñoo ngi nii enquête yéene kaay Tribune yéene kaay Le Témoin ñoom ñett ñëpp ñoo bokk luñ ci bind Walfadjri yéene kaay nañu jàmbaar ja continué nañu li ñu defoon ci coupe d'Afrique bi gaañi dëggal nañu ko ci qualification mondiale gi Sud Quotidien nañu ticketi invitation gi gaañi daggal nañu ko démb dañuy dem ca Qatar bu fi kenn des Aliou Cissé neexul ba neexul waaye démb ay véri guerrier laa gisoon ci terrain bi ay gaynde yuy dëggal seen bopp Le Quotidien yéene kaay nañu Lions yi dagg nañu seen ticketu Qatar gi Sadio Mané tiro bi ñu yóbbu ca Qatar moo ko mujjee door Carlos Queiroz di entraîneur égyptien bi néggile yoon moom leer na nañ ne Aliou Cissé moomu mën ñett match yi ñu daje yépp Aliou Cissé daf ma cee defal bagage te moonte moom Carlos Queiroz moo na fi woon bokk na ci fukki entraîneur yi gën a xarañ ci àdduna bi waaye démb faf na jébbalu sukk ñaari oomam ne ko Aliou Cissé yàngoo teewal leen ñu ca Qatar ñun waa Égypte moom Carlos Queiroz mi doon entraîneur égyptien yi dëggal na démb ne ginnaaw yëf yi dafay démissionné ñun waa Sénégal moom nañu gën a sonné gën a dëggal suñ bopp ndax ñu ngi ca biir Qatar Vox Populi nañu ginnaaw Afrique léegi mondial la ñuy gis L'Observateur nañu lu ne la ñu mënoon a dégg ba mu des ñàkk dem ca Qatar journal bés bi na ko dem nañu nag Lions yi léegi ña nga ca biir Émirats arabes yi juróomi équipe yi ci Afrique ta qualifié journal bés bi mu ngi ñu koy limal mu di Sénégal mi fuxati ticket ci kaw Égypte Cameroun Ghana Tunisie ak ñii di waa Maroc source waa nañu impossible n'est pas sénégalais maanaam lu mënta nekk ci réew mi loolee moom sénégalais dund ko gaynde yi def nañu ko démb dëggal seen bopp duma Égypte supporters yi demuñu ñi des démb moom donte sax joueurs sénégalais ñu ngi doon yëngal ci suuf supporters yi sénégalais yeeg seeni laser mayu ñu gaañi jàmm yi fii di niru boîte de nuit laser yi ci kaw joueurs mu di Mohamed Salah ba muy dóor sax mënoo xàmmee kanam gi ndax laser yu bari Matar Ba ministre sport ci journal bi ne gaañi li ma gis démb ci équipe bu Sénégal bi lu ne la mën a jël mën naa yëngal Qatar li quotidien nañu jamono ji moom yàllaay football bi ñun la àndal def nañu ko ci coupe d'Afrique bi defati ko ci qualification gi le vrai journal nañu dóoraat lañu def Égypte ñett match yoo xam ne Sénégal moo ca football Égypte dóor ko ci ñaari Égypte dóor ko ci benn bi libération nañu ñun ñooy dem ca Qatar Égypte ci télévision gi la koy seetaan Sadio di football Mohamed Salah di supporter mission accomplie le 24 heures bindal kii di Edouard Mendy moom itam def na fa match bu rëy génne fa ay bal ci teg dóor yi Direct News nañu ñëpp bëgg gaynde yi def nañu l'essentiel gi manifestation yi gannaaw match bi ci qualification mondiale gi benn musiba xew na ca Thiès benn njaga njaay ginnaaw manifestation gi moo fa mbëkk ab xale ba mu ñàkk bakkanam